بسم الله الرحمن الرحيم بوك جليتي بوك طالبي السلام عليكم لميكال دي بليرين دي غوري ني ام بيكت دين وو تي سين زياره انويل دي امام حمزه تجاب غوري رن موي موك سامدي le 27 mai 2023 sous le patronage de monsieur Augustin Senghor maire de Gorée président de la fédération sénégalaise de football sous la présence d'honneur de Thierno Mohamed Siradio Tall khalifa de Thierno Mohamed Baba Tall imam Khassim Sakho ibn El Hadji Ibou Sakho imam Abdallah Cissé imam ratib de la grande mosquée Masjidul Ihsan de Saint-Louis programme ziyara annuel de l'amicale des pleurants de Gorée bu imam Hamza Tudja bu 10h du thé ci la chaloupe bay départ Dakar 11h30 ñu jang fa ay kamel Al-Qur'anul Karim 11h30 japp 12h30 ay dogi ñaan toftal ci ay zikr 12h30 13h dañu fa amal présentation des invités 13h30 14h15 causerie et débat 14h15 14h45 ñu jëli tisbar toftal ci khatmul Qur'an 14h45 15h30 ñu daldi agn manam xewali 15h30 16h suite causerie et débat ak animation chant religieux 16h 16h30 allocution et remerciement bu 17h jotté ñu julli takusan ñaanalante ba diiw nek jam bes bi ñu tay rendre hommage à Dia Koumba Ba membre de l'amical responsable daïra Cheikh Alhaji Omar Fouti Tall monsieur Seydou Gay membre de l'amical imam Abdoulaye Ndion membre de l'amical imam Oustaz Wali Dien membre de l'amical imam Moussa Si membre de l'amical bes bangok l'amical des plaines de Gorée ñoo leen di ci sen ziyara annuel de imam Hamza Dia à Gorée ñukoy amal adbuné ren muyé mok samedi le 27 mai 2023 ngir am ci bép renseignement mën ngeen woté ci 77 640 91 06 ou 77 542 14 07 wala ngeen woté ci 77 550 45 33 ñi ngi ci sakku تيواي بيب جوليت غير المغضوب عليهم ولا الضال